صلوات صلوات على محمد صلوات صلوات على محمد. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateur Az-Zahra TV fii ci institut islamique al imam Ahmed Ndack Seck tey di samedi bis bi njëkk ci weeru gàmm nag buñ ko waxee xel yépp dem ci gane si àdduna ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci suñu thème bu njëkk ci weer wi muy adalatu Seydina Muhammad maandu teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci suñu émission bi nga xamante ni ñu ngi koy tuddee zaadu ahibba'i rasul yóbbalu soppe yonent bi. mu ne la yonent bi dafa judduwaalee maandute di ko wóor di ko dëggu di ko am kóllëre di ko tedd yiw rek la xam te dëgg rek lay wax. yàlla day wax ci suratu takwir ni muta'in thumma amin yonent bi ku ñuy topp la te ku wóor la. yonent bi muy jikkoy yonent la judduwaale moom la ëndaale ci àdduna bi muy gane si àdduna jikkoy yonent la gane si waale àdduna. moom moo nekkoon kenn nit ki nga xamante ni si nii dafa matoon sëkk ci bëtu nit ñi ay waxam waxi responsable la woon exemplaire la woon ci wax exemplaire la woon ci jëf ba loolu taxoon mu matoon sëkk ci bëtu nit ñi ba sax ñamu nekkaloon doon dund ak ñoom lu jiitu yàlla di ko yónni ñoo ko tuddee woon al amin ku wóor ki te loolu sax daf koo yeyoo parce que moom mooy muhammadunil amin juddoo ci kan mooy yaayam amina di jigéen ju ñu wóolu fi yonent bi fan la juddoo albaladul amin ba demee ci suratu tiin yàlla suñu borom di la wax ni la wa hadha albaladil amin dëkk bi nga xamante ni si nii dañ koo wóolu xam ne moom mooy ummul qura di màkkatal mukarrama fa la yonent bi juddoo ci yaay joo xamante ni si nii ñépp ko naw suñu yaay amina moom nag muy al amin te ñëpp ko tuddee bañ ko koy tuddee yàlla joxal ko mission bi. boo demee ci suratul ahzab yàlla dalay wax ne la yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhira yow yonent bi yàlla bi man yàlla maa la yónni ngay seede di doon kuy bégalaate way gëm yi ñi la gëm waaye tamit nga doon koy xam da ngay xopp képp ku la weddi wa daa'iyan ila allahi bi idnihi wa sirajan munira yow yaay kii woote jëmale nit ñi ci yàlla nga koy defee ci ndigalam moom yàlla waaye ngay ab lamp boo xamante ne da ngay leeral yow yonent bi wa bashiril mu'minina bi anna lahum min allahi fadlan kabira na nga bégal jullit ñi nga xamal leen ni leen ñoom am nañ ngëneel lu màgg ca yàlla. moo tax borom ibnul muhayyib di la bàyyiloo xel kan mooy Seydina Muhammad di la xamal di la ko taggal ca bayteem yu neex ya di la wax ni la ala kulli fannin faddala allahu fannahu bi an farada ad-diin al-qawima wa sannahu faqad saasa insa alxalqi turran wa jinnatun أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ نلا على كل فن lépp loo jël ci àdduna faddala allahu fannahu la ca gën la yàlla jël jox ko yonent bi an farada diina alqawima wa sannahu farata ak sunna ci diine ji Seydina Muhammad moo ko teg moo tracé faratay tracé sunna si faqad saasa insal xalqi turran wa jinnatun yonent bi mooy kilifa bépp mindeef yépp lu yàlla bind rek yonent bi mooy sa kilifa. aid nazaran fi lxalqi taalam bi annahu mu ne la dellool sa gis-gis ci mindeef yi di nga xam ni ka ahmada lam yunsha ku mel ni yonent bi musta am ci kaw suuf ci jikko ci doxalin ci wax ci lépp wala huwa yunsha'u
te ko mel ni moom du musa am. yonent bi benn la te benn lay doon ba faw, kenn la te kenn lay doon ba faw. danañ yàlla tas ci barkeem. lii moo nekkoon suñu yóbbalu tey ci suñu émission bi ñuy tuddee Zaadu Ahibbaai Rasul, yóbbalu soppe yonent bi. yàlla nañ yàlla boole ci ñi nga xamante ni dañuy bëgg yonent bi ba tàggoo ak seen sago ci moom. buñ ko defee loolu suñu texe la fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. dumtum fi saabiqi kalaa'ati rahmaan. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. صلوات صلوات على محمد، صلوات صلوات على محمد.